l'observateur njëkk Mouhamed lu mu fësal ci xëtam bu njëkk. assemblée nationale ak lañ fa doon woote démb yëf ya jàll l'observateur di ñu ko xibaar bari na it ay xibaar yu sewantu yooyu foofu la ko fore moom l'observateur dikk na ak ñu nit ci rapport bu DPE lu aju ci activité économique beeg ni mu wàññeekoo fii ci Sénégal ak li mu jur ne ay conséquences l'observateur ñëw na ak ñun ci engagement yi nga xamante ne ji kon ministre intérieur jël na ko jëm ci gàmmuk ren gi ngir mu tege ci yoon. lu aju ci fitna yeeg ni mu mel ana lan moo koy sooke l'observateur xëy na di ko jàngat moom l'observateur dikk na it ak di ñu leeralal kii di Guigui di boykat bu ñu ràññee woon ci réew mi ma nga France na mu fay dundee léegi L'Obs mi ngi ñu koy nettali wàllu football ak Habib Diarra ak rôle bi ñu koy football loo mu di piston mi ngi ci waxtaan ak waa l'observateur yi mooy l'observateur xëyee ñu jéggal ma ginnaaw l'observateur yéen kay beneen moo di record moom li mu xëyee mooy gaynde Sénégal yi war a waajal match qualification Coupe d'Afrique 2025 nee na fukk ak ñaar ci ñoom jot nañoo teew ci ñu woowagam yéenekaay bi di public li mu xëyee mooy nee na Macky Sall acté na faatu Benno Bokk Yaakaar maanaam jëmmal na ko yéenekaay beneen di bés bi le jour ne ñu assemblée nationale Benno bloqué na projet bi Source A ne ñu Bassirou Diomaye Faye gaañi dóor nañ comme talaata jëmb ca assemblée nationale yéenekaay bii di Soleil dikk ak ñun ci Benno ñi ngi maintenir en vie maanaam daal ba léegi ñoom ñi ngi taxaw ci lu dundal conseil économique social et environnemental ak HCCT loolu Soleil national moo ko bind yéenekaay bii di lii quotidien ñëw ak ñun ci nee na Diomaye ñàkk na ba noppi nag mettre Sonko en danger. L'info gis ne Diomaye maanaam mbetteel mu rëy la am ci li xew démb ca conseil économique social ak environnemental yéenekaay bii di réew mi bind ne assemblée bloqué na projet bu Bassirou Diomaye Faye bi booy actu gis ca ñaari échec ñaari lajji ngir waa Yewwi journal beneen di Libération li mu xëyee mooy mbirum Mama Aïcha Ndong ak ay révélation yoo xamante ne ji enquête ba feeñal na ko Mama Aïcha Ndong mooy xale bu jigéen bi nga xam ne moo réeroon ay mbokkam fële ca Bargny ñu ko yor ba mu yàgg ñu gis ab néew ci benn canal bu fa nekk journal bii di Les Échos nee na Macky Sall suul na Benno Bokk Yaakaar moom Les Échos bind na Benno li mu bëgg mooy daaneel ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko Le Quotidien nañu assemblée nationale Benno rejeté na projet bu Diomaye Faye bi Walf Quotidien xëy ñu xamal lu aju ci Diomaye ak la mu dund démb ci assemblée nationale mu di projet ba mu fa yóbboon ak fa mu mujjee mooy dañ ko bloqué last moom xëy di waxtaanee Macky Sall mi jëmbal faatu Benno Bokk Yaakaar ndax lu aju ci création cadre approprié li fi nekk bu ñu ko fi jëlee kon maanaam bu ñu bëggee indi leneen gis na ne kon dañ fiy jëlee li fi nekk témoigné nañu assemblée nationale ak projet de loi bi jëm ci tas CES ak HCCT dañu ko rejeté naka démb Vox Populi di ñu xamal yëf yi ak na mu demee 83 ñoo ne ànduñu ci 80 députés ñoom ànd ca yéenekaay bii di Sud Quotidien nañu suppression CES ak HCCT assemblée nationale nee na Diomaye du ci dal enquête la ñu koy jeexale li mu bind mooy Benno Bokk Yaakaar bloqué na Diomaye Faye Alaaji Babacar. jërëjëf.